ak suñu diggante ak suñu baay bëggoon ko daan ko yàgg def baayam daan ko def yàlla suturaal ñu jabootam ñu di ko def ak Aziz jiite ko dañuy sant yàlla rek ci loolu. mais tey jii daal def ngeen ñëpp rendez-vous ci képp koo xam ne nii ku néew doole la ko xam ne jotu na rab jotu ginnaaw gis nañ ñëpp ñu rang fii tey jii ñëpp bu ñu paree di ngeen ko def ci ay mbuus séddale ko jàmm yëpp. waaw ñu ci sa waay di sa wërsëg rek boo ñëwee duñ ci jot mais dajale ñëpp nag yombul. yàlla ñu ko mën fekk defu ko da ngay def li nga mën rek fu mu yemee rek nga xam ne foofu la jeexee mais ñu ngi ñaan yàlla képp kuñ ko jox rek yàlla nañ la ko joxaat li ngay déwén père bi ziar nañ la. fii la ëpp dañoo tardé ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. maa la koy delloo. wax nga ko léegi muy gàmmu di guddi yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. ngeen jëf-jëf ju mel nii wax nga ko léegi continuité la seen waajur ci li mu nekkoon ngeen continuer ko tey ngeen war a def ay mbuus am na ñoo xamante ne jox nga leen yóbbul ngeen leen am na ñoo xamante ne yóbbu ngeen ba yóbbu kër sëriñ bi. tey ban message ngay lancé jeunesse bi nga xamante ne ñi ngi ñëw ci gàmmu gi seen loxo jot seen ginnaaw ñu xool li nga xamante ne ñoom Baye Ndiaye ci lañ nekk wala Massata wala Aziz. waaw dama leen di ñaanal ñu ñëw ci jàmm rek. ñu gàmmu ci jàmm delluwaat ci jàmm te ku fi ñëw tamit xam li la fi indi. nga xam ne foo indiwu la fi puukure indiwu la fi. ndax ki waral guddi gàmm gi moo tax ñu bindu képp kuy doomu aadama muy na mala ak lu mu mën a doon rek ci barkeem la yàlla bind. kon kooku koy ñëwal war nga xam xool sa toogaay xool ni ngay def xool ni nga koy doxalee ndax kenn du Seydina Muhammad muy continuité comme li ma wax sànq fi seen waajur tegoon tànkam rek ngeen nekk di ko continuer jëf ji nag amoo leen si pas en arrière mooy chaque année yéen a ngi siy gis li nga xamante ni moo di njëg gi jëf bi ngeen di jëf yéen a ngi koy gis. non lii moom yàlla buñ ci gis suñu bopp nit booy def te yàlla tax da nga ñaan yàlla bul ci gis sa bopp te kuy def ci yàlla doo tàyyi mais bu la doomu aadama taxee ngay def rek di nga tàyyi te li ñuy def yàlla moo tax ñu di ko def. Massata sa digganteeg sa rakk ji Aziz cër gi nga xamante ne ñoom yëkkati nañ ko jox la ko loo wax ñu ne la kilifa gi lépp kàddu gi kilifa gi dafa mel ni sa digganteeg Aziz mën naa ne comme waajur ak doom. raw na waajur ak doom sax man sama doonte ay bëgguma ciy wax sax lu bari parce que wax bu bëree day xaw a niiw da ngay catu te cat bu rëy semmal Aziz daal nañ ko ñaanal gudd fan ak wér nga xam ni pour joxe cër doo am cër li mu am dafa mën a joxe cër bi ma koy jox sama baay mi ngi dund sama baay dem woon ma ginnaaw mu gën ko dolli gën ko yokku kon du lu mën lu gulet wala du lu bees ci man waaw cër bi dafa yàgg waaw yàgg na lool sax. Massata say rakk say xarit nga yor kër fii ci Tivaouane tëj kër gi ni damay jiital samay rakk ndax sama baay nekkatu fi may seen baay may seen lépp mën nga ñu ñëwal ci tuuti relation yi nga xamante ne frappé na la sa diggante ak say rakk ba nga bàyyi lépp rek ni samay rakk. waaw parce que xam nga sama baay génnee àdduna Aziz dafa wax du daw yaram du rëy daal ni ñun ñàkkuñu Massata moo ñàkk mais ñoom man maay seen baay kon bu ñu waxee loolu man ma toog sama kër te bi sama baay di dund nii laa ko daan defee ñoom bien vrai que am naa fi kër am naa fi soxna am naa fi doom mais man xooluma leen fi sama baay xooloon ak fi suma rek xool foofu laa xool loolu moo tax fu ñu nekk rek fa laay nekk te nit da ngay sàmm sa alal te ñoom ñooy suma alal waaw ñoom la ma suñu bàyyeel am lu ma ci déyoon te tànk yooyu dama koy def rek ba keroog yàlla def li mu gën rek yàlla na yéex. gàmmu 2025 lan moo la ci gën a marqué. waaw gàmmu 2005 moom li ma ci gën a marqué rek mooy du leen mooy fekke ak tal nit lu la yàlla dimbali nga fekke ko tal ko am loo ci def rek loolu sant yàlla la waaw sant yàlla ndax ba mënoo fi def lu kenn deful mënoo fi wax lu kenn waxul mënoo fi jëf lu kenn jëful mais nag bu la yàlla dimbalee lu ñëw nga fekke ko te tal ko te am loo ci def loolu rek lu rëy la te waaw loolu doy na loolu sant yàlla. tey boo ñu doon ñëwal daaw buñ ko fekkee ren mayaat yàlla suñu borom maa ngi tal ak fekkee ñu fekkeewaat ko ñu gis ne mbooloo mi fi nekk ren ëpp lool li fi nekkoon daaw yéen ñi nga xam ne sadde
li nga xam ne moo di problème finance ak joxe meeg yooyu noonu ndax joxe yombul tey ngeen gisee mbooloo mi gën a bëri ndax dina leen def benn refoulement ci li nga xam ne moom ngeen liggéeyal yoon bi. xam nga nit bu fekkee ni da ngay def te yàlla tax soo calculer li ngay def da ngay nay te nay waru la loolu moo tax doo ko sax jéem a xool ndax am na loo xam ne boo ko calculer rek da ngay nay te nay waru la te booy def ak yàlla doo tàyyi ndax li nga yor moom moo la ko jox te kuy wut yàlla wut ko ci nit ñi ndax yàlla looy wut ci yàlla rek mu ngi ci nit ñi ndax yàlla xajul fenn lu dul ci xolu doomu aadama feneen foo ko natt rek ëpp na ko kon looy wut ci yàlla rek mu ngi ci nit ñi loo defal nit ñi mel na ni yàlla nga ko defal. ci loolu laay ñëw mbooloo bi taxaw fi tey organiser leen jox leen li nga xamante ne moom la ñu yem est-ce que loolu yomb na wala yombul. non yombul mais da ngay def sa kéemtalaay kattan jéem li nga mën rek bon fu mu yem nga xam ne foofu la ko yàlla yemal. jërëjëf macha allah jërëjëf. bu weesoo suñu plateforme yi nga xamante ne moom ngay seetaan Petit ñu gis li nga xamante ne mooy sa xarit sa àndandoo sa soppe di Aziz Ndiaye di Baye Ndiaye di def lii chaque at di jël ay ndawal di ko séddale jaamu yàlla yi bu taawul defee Petit yan kàddu lañ ci mën a sànni. wala moom day gën a yokku rek quoi parce que ku ñëw daaw ñëw ren ñëw daawati ji gis nga affaire yi mu ngi gën a yokku mu ngi gën a développé quoi nag yi mu ngi gën a yokku ceeb bi mu ngi gën a yokku diw mu ngi gën a yokku te lépp nag sant yàlla quoi parce que chaque année mu def ko mu gën a yokku quoi te loolu nag sant yàlla Tivaouane yëpp ñu ngi si kontaan li fa diine ñëpp ñu ngi ni nga ko defee Tivaouane noonu la ko defee Touba di ko def feneen ak feneen quoi Aziz moom yàgg na si quoi social daal moom yàgg na si wax dëgg fa yàlla na koy def des fois ñu koy dinga naan Aziz Ndiaye day loué ay nag Aziz Ndiaye nag yi muy jël moom ko 3000 nag yi moom yooyu des fois yéen ñi nga xamante ne yéenay ànd ak moom yooyu kàddu naka la leen loolu ay waxi saret laa ko jafe xam nga loolu du ay wax yu suuf quoi ay waxi saret laa ko jafe du ay wax yu taxaw quoi mais nit ñi Sénégal ci mën nañ moom la ñu ngi gis li xew lépp quoi ñu ngi gis lépp li nga xam moo xew ci gàmmu gi ñu ngi gis li xew Tivaouane di xew Touba fépp quoi ñu ngi ko defee Touba ba defee Tivaouane di ko def fenn ak fenn quoi moom daal yëpp naa référence dëkk bi képp ku soñoon tamit mu nekk sa grand frère wala mu nekk sa leen ak leen quoi parce que fii ci Sénégal référence la fi daal te adduna bi fépp foo dem tey ku sañoon tey ci monde bi sax ñu Aziz Ndiaye dëkk benn pays quoi comme ku mel ne ba ma ci réew rek duñ ko war a saluer quoi gën koo ñaan yàlla suñu li muy def yàlla suñu mu def gën koo mën di ko gën def chaque at quoi parce que gis nañ chaque at moom wax dëgg fa mu ngi yokk Tivaouane bu baax a baax quoi. ban geste moo la gën a neex ci Aziz ak Baye ci diggante gàmmu mooy boo leen xoolee sa yaram daw. waaw lii rek social quoi diine ay nag wax dëgg fa la tey ku sañoon tey xam am ay nag am ceeb am diwlin loo jox doomu aadama yi comme moom am na ko te nangu koo joxe parce que am na ñu ko am te mën ñu ko joxe quoi te loolu am ko di ko joxe yombul quoi xam nga ni mën nga am ay milliards loo mën a joxe te moom yàlla def dafa am ba partout mën a joxe quoi te loolu moom jeune bu ne war ngaa xool ci moom quoi royu quoi la fait ku ne mën ngaa roy ci moom pour def lu mel noonu muy def quoi ñun ñi ñëpp tamit ñaan yàlla suñu borom xam nga dem bu mën def li muy def ñu koy def quoi parce que lii ku ne bëgg nga ko def daal ñu xool ne bu ñu defee jël na ci comme ni ñu ko mën a waxee mbooloo mi fi nekk ren moo ëpp fuuf la fi nekkoon te terewut Aziz jël na décision ne képp ku fi nekk dina la yëkkati jox la li nga xam ne moom nga yeew. waaw mën na loolu moom day gën a yokk dama ne loolu day gën a yokk parce que loolu chaque at mu def ko mu gën a yokku boo xoolee nag yi day jóge Jolof wala mu jóge fenn ak fenn ñëw fi nga xam mooy Tivaouane chaque at loolu day gën a ñëw day gën a bëri te loolu yokkute lay doon mais du mos a am tànk ginnaaw tànk kanam rek lay am quoi. jubóo gi nga xam ne macha allah am na ci diggante Ndiayeen ba Massata mooy jiitu ñëpp daal di ciy topp donte Aziz Ala Ndiaye lañ dénk lay suñu borom dénk alal bi mais këruwul Massata moo nekk ci kanam ñu jiital ñëpp fii moom ñëpp famille leen quoi nit ñi ñooy wax yoo xam ne ay détails yoo xam ne gars yi gisuñu ko sax li ñuy wax gars yi gisuñu loolu sax gars yi ñu ngi feneen ñu ngi ci leen quoi gars yi daal li ñu gëm mooy gàmmu gi ñëw ñu rafetal lépp defal lépp mu baax quoi ku ne gis sa bopp parce que sénégalais yi foofu la àdduna bi toll quoi te réewu teranga la jàmm rek moo fi am quoi mais nit ñi moom li ñuy wax loolu ay ci des détails quoi parce que fii ñëpp ñu ngi si jàmm daal di leen sant di leen gërëm daal yéen samay xarit ngeen sama waay ngeen ñàkk mais yaa ngi waaj 20 millions. waaw maa waaj 20 millions le 1er février incha allah ma war a indil amateur 20 millions. lu musul def ci mbapat nga ñëw def. waaw parce que lamb dama gis ne day am fédération te fédération bu lamb demee moo ramoon ak 100 millions wala 50 millions moo doon nar ko tëjee ci fédération boobu noonu def ci 20 millions incha allah. Petit loolu dinañ ko waxtaane exclusivité si Bprod Média ak yeneen chaînes yi. waaw dina ko gën a waxtaane mën na ñàkk di sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu Baye Aliou Ndiaye baax di nuyu sama xarit As Dabacar Go nuyu Père Aziz Ndiaye ñëpp ñi nga xam ñoo may suivre maa ngi nuyu baax parce que ñoo xam ne tey ñëpp rek samay xarit la ñuy sama àndoo lan quoi sant naa Sénégal gërëm ñëpp daal di kontaan tamit ci teew bi ngeen teew Tivaouane tey daal jërëjëf